Kapo. lan mooy kapo. Kapo mooy nandit. nandite man. waaw. xam nga leen nga jugee dëgg ba yàggul est-ce que booy yi fii nii yëpp parce que da nekk sama kaay te la bëgg a boole sa bopp xam naa ne yow nante nga xam nga ne maa lay may xaalis. waaw maa may xaalis. lu bëri maa la koy defaral kon il est temps ma dugal si job bi. job man. te xam nga li sama job man yamba laay jaay wàcce sa loxo yamba laay jaay te xam nga tax ma la ko ma nekk nandite moo tax ma tegal la ko yow ay comprendre am na sama benn gaan bu nekk fële sànq woo na ma dama ko doon jox ci ciis yi xaaral ma ñëw. gis nga lii mooy yàbba laxas la man ñaa lay jar boo demee nga dem jox ko ak nani de moom tegal na ma 5000 la lay jox. junni. 5000 waaw junni mais bu kenn sib boo demee nga tegal ko nga dem jox ko est-ce que yaa ngi dégg teel looy laxati dugal sa poos. waa ji mooy sol la ko si noir ak benn placage. mu ñuul noir yére bu ñuul waaw. demal. dafa am benn copain bu may seet fii nii ku tudd Yvon. man xaw ma ko de man aw ma sa jot man sama patron bi moo ma yónni ma jaay yamba. sa patron yéen da ngeen di jaay yamba. waaw dañuy jaay yamba. xanaa équipe ngeen. non sama patron fii la dëkk man la yónni nee na dama bëgg def nandi te ma jaay. daa bëgg def nante. waaw kon dèjà yow nante nga quoi. waaw ok mais foo jëm nii sànni. nee na ma yóbbu ko ci copain waaw copain woon. mooy gars yi morom fi mu toog sànni fii. waaw kooku waaw. ok su ko nga ko yóbbu. waaw waaye demal maa ngi lay xaarale boo ñëwee man sa patron mu jaama ci man lu bari parce que lu bari laa ci bëgg ok. yow laa war a jox yamba. mais yaa looy wax ni waaye indi. ngaa kay xaw na leen yónnee quoi. patron indi naa la client. mooy sa patron.
booy